Assalamualaikum. Ngagne Touré naa def Touré manding mbori naka yi tey maa yaa ngi ci jàmm Mbappé naka njaboot yi baa kenn woppul ma ngañ am nga 2000 sata am nga Allahi asi merci beaucoup ma yow Ngagne Demba Touré loo ñu yabe non question la damay laaj nag s'il vous plaît wallahi Azim Ngagne Demba Touré dag ñëw Ngagne Demba Touré ku la bàyyi ngay woo gone yi ci débat ñi daje woon barki démb àttel xaw ma te doon xeexoo seen biir nga ne danga am ñoo ci sepp naan bu ngeen ma ñemee ñu dem débat déet Ngagne bul wàccee bul yàq sa réputation nag bul wàccee sa bopp kër nag yow it nag yow lii doo leen bàyyi ak gone TikTok yi ñoo leen sax ëpp niveau Ngagne yëf yi moom dañuy tàmbale ci njom daf ci côté bi comme que ñoom ñi mu dajaloo dañoo rancé loolu mel ne kuy séentu weer nañ commencé ci Bougane Gueye Dany s'il vous plaît Ngagne Demba Touré damay laaj léegi une question pertinente yow boo doon débattre ak Bougane Gueye Dany lan nga yaakaar mu wax ko non damay laaj question ba nga dalay dégg Bougane Gueye Dany mooy mbapp bi di ubbi kalaapetam bi di wax ba tey lan nga déggagun Bougane Gueye wax ko mu am pertinence lan nga dégg Bougane Gueye wax ko muy xam-xam lan nga mës a dégg Bougane Gueye wax ko muy compétence amul doo ko dégg doo ko gis lu dul yàkkamti heure bu Ousmane Sonko solee casquette sol yére bu weex génn wax mu sol casquette sol yére bu weex wokk ay yére ñëw samp jeeg te lu mu wax dara du ci dëgg doo ko génn wax mu dégg mu génn mukk wax nga ne kii am na xam-xam nga point du doigt nag fii xam-xam la Bougane Gueye wax amul. Suivant Thierno Bocoum maa yow ba Thierno Bocoum bu ngeen demoon ba nga xam ne da ngeen di débat yéen ñaar fu ngeen di commencé ci lan ngeen di débattre yow Thierno Bocoum mii xool nga ko buy wax ci télé ak bu nekkee Facebook yaa ngi différence gis nga ko il est tellement timide xanaa toog ci télévision ak ni nga amee éloquence ak ni nga pragmatique ak ni nga amee xam-xam nga toog jàkkaarloog Thierno Bocoum na dangay wax ak moom débattre ak moom mooy loolu danga koy rey je ne comprends pas yow Thierno ndax le niveau moom wax dëgg yàlla boo ko naree defit ñun ñi ñooy taxaw jàmmarloo yow nag du am Thierno Bocoum bañ na ko buy wax da ngay gis ci bëti day lamsal dafa timide bu caméra yi tàkk fenn rek lay amee importance te waxagul am importance mooy bu yoree clavier di bind xam ne bu balancé li mu wax kenn du ko gis moom mooy dañ koy lire kese muy Facebook te bu Facebook tëjoon yaakaar naa moom mu disparaître. ñu ñëw ci Pape Djibril Fall Pape Djibril Fall dafa nekk nit boo xam ne si nii en fait il ne voit que l'aspect social de la communauté bu loolu weesoo amatu ci lenn lu mu mën a wax nañ jël les mots yi nga xam ne moom la Pape Djibril Fall am di ko développer chaque jour souveraineté pharmaceutique souveraineté alimentaire démocratie ñett yi ci la Pape Djibril Fall mën a prononcé wu wax ci ay phrases yu jub te mooy yi mu mokkal bind ko buñ ko changé loo tautologie wu phrase yi sax mu réer kon kooku gëm naa it doo débattre ak moom l'aspect bi nga xam ne nag maîtriser na ko mooy jooy yi Sénégalais yi di jooy souffrance gi ñu souffrir li ñu war a am te amuñu ko li war a am ci réew mi te amu fi te loolu il a déjà eu sa chance d'être député demul défendre ko donc du yow yaay toogaat ak moom ci li nga am ci xam-xam lépp na da ngay débattre ak Pape Djibril Fall bu ñëwee ci borom naa bokk Khalifa Sall moom maanaam dafa tellement négligence mec il ne donne pas de l'importance à li am valeur ci bëtu sénégalais muy la personne il n'a pas d'intelligence interpersonnelle
il n'a pas d'intelligence intrapersonnelle moom tout ce qu'il sait faire mooy appliquer li ko parti socialiste jàngal et c'est ça qu'on appelle de la politique politicienne bu xasee wees politique amul soxla ci nit ñi ba mu dalee ba élection yi jàllee mu am ay 0, xaw ma nangam %, ca la kalu wam di jënteetul Sénégal di jënteetul Sénégal yi kenn xamul lim naroon pour Sénégal ndax ma nga ca bale tey la mu diggoo woon ndax ñun de gis nañ fi ay nit yu nekk bokkoon ci élection yi ba jàllee dañoo dem defi seen activité moom kenn xamul lu muy def comme activité te gëw mën a sax am na ba am na bakk nga bëgg a toog nga ne yow kat da ngay ñëw débattre de insinuer ne mën nga sañ nga débattre ak Khalifa Sall looy wax ak moom koo xam ne xàmmewul sax ki toog ci wetam dañ organisé de réunion boobu toll bu ñu am alliance ngay jaxase Anta Babacar Mbaye ak Anta Babacar Ngom Diack maanaam Khalifa Sall daa xamul dara mook Amadou Ba kiif dama leen sax yërëm dama ko yërëm amul niveau ci dara gisaguma nit ku xëy suba fii li muy nekk jàngalekat ku xëy suba namoo ne man maa nekkoon élève Khalifa Sall ndax gëwuma ne am na compétence sax bu mu jàngal nit ba mu am ay compétence kon kooku bul xalaat dem ak moom ci départ ñu ñëw ci Anta Poussin Anta xam nga lu mu doon nitu Oscar des vacances nitu ñu koy défilé affaire yooyu ndax Anta ba mu duggee ci politique ba léegi li muy jaay nit ki xam nga lan li muy jaay nit ñi xam nga c'est quoi éloquence ay dégg naa oui alors vous avez la parole j'ai déjà donné la parole c'est-à-dire xoolal démb ni mu doon lire liste bi maanaam li muy jaay nit ñi yaakaar ne mooy politique du politique mooy éloquence elle n'est plus éloquente que personne pourtant moom foofu rek la mise amul ci leneen amul xam-xam même lii baayam yoroon muy Poussin yii boo ci duggoon pour débattre ak moom ci Poussin ci lépp luy processus bi lépp di ci proposition de valeur jusqu'à évacuation ba ca fin ba mu jeex boo ci duggoon débattre ak moom danga koy gagné ndax loolu soxalu ko xam nga lu ko ci soxal buñ ñëw expo Poussin am na mu sol ay cocotte yu gudd sol lu jekk ñëw di di jaay éloquence di rouler ay air te loolu du politique kooku danga koy rey kiriku sañoo débattre ak moom ndax kiriku moom mu ngay gis lenn rek nga mën a wax ak moom yéen ñaar ngeen wax ci juróomi moo yu mat moo la bëgg naa Macky Sall nga ne ko bëggoo ko moo la bëgg naa nga ne ko bëggoo ko ngeen werante ci yéen moom bëggeel gi mu bëgg Macky Sall ak yow man nga ngay werante ci moom que ne intérêt nga ko toppee loolu dong nga mën a wax ak moom débattre ak moom. donc ñooñu toogoon ci table boobu di mel na ñuy séntu weer gisuma kenn koo ci war a mën a débattre buñ ñëwee ay Massaly ñoo fa nekkoon ay Omar Sow ay Maître El Hadji Diouf te xanaa nag ñooñu nawloo woo leen nag donc ñii ngi wooy opposition bu bees ci réew mi te démb mag dégg leen ñu jël liste di lim wax dëgg fa yàlla gis ma koo ci war a nawlool ba toog ak moom ci tal plateau naan dangay débattre ak moom buñ nee finance nag buñ ñëwoon jëli woon tey jii ku mel na Amadou Ba na la yéen ñaan ngeen débattre ci wàllum finance ñeme naa nga defee ko buñ jëloon ñu mel ne ay Khadim Bamba Diagne noonu ngeen pour ngeen débattre ci wàllu justice juridiction ñeme naa nga defee leen buñ jëli woon Ousmane Sonko wala nangam ak nangam yeneen nit ci wàllum gestion ni ñu yore réew yu mel noonu ñeme naa nga defee leen waaye yow ak ñi nga mel xam-xam bi nga am ñun nga xam ñun lu xam yàgg laa déglu yàgg laa tepp ci plateau xamit fi nga jaar ak li nga jàng xamit li nga xam ne moom nga liggéey déglu ko ci parti bi ci tout ce qui est structuration bi ak lépp ni muy doxee nga xëy si ba bëgg a ñàkkal sa bopp fenn da ngay jàkkaarloo ñii pour débat ak ñoom mooy fiche bu ñu fontan nga dem ba oubli waay ñuy fàttaleen fële buñ bëggee débattre nañ leen wool boo yi nekk ci TikTok bi am na ci booy yu ndaw yu demagul fenn man sax xeeb naa leen wax dëgg fa yàlla xeeb naa leen ci côté yëpp xeeb naa leen débat ak ñoom asalaamaaleykum wa rahmatullah